jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waa soxna si nga baal ma de mais kii moom lan la xulle ba jaaxaanal oto bi fii. yow moom man dama laa niroog taskatu xibaar. déedéet yow kay nturoo woo taskatu xibaar yow kay marin ngay nturool moo ñooñu te plongé si biir géej gi ñooñu sol affaire yu dang yooyu di sóobu si géej gi ñooñu nga may nturool mais dimbali ma rek kii lan loon def parce que kii man mu daanu nii ba jaaxaanal oto bi nii jaaxal na ma trop. benn xale da la doon xool di xool ba këpp oto bi li ngeen di mën a xoole yëpp. xale la doon moytu xanaa xale bi xale bu jigéen la xanaa taximaan bi moom du mag xam naa xale la rek célibataire taximaan yooyu la. waaw xale bu jigéen la kay taximaan bi moom nekkul mag xale la. c'est ma ñii non booy taximaan yi booy yi ñoo xam ne amuñu jabar waxuma paa yi waxuma ñu amuñu jabar ñoo amuñu jabar nekk ay taximaan parce que lii dafa kii dafa yéeme quoi lii dafa yéeme parce que diggante bi oto mënu fi daw parce que bëri na ay doodaan te lu ma gën a jaaxal diggante bi amul xale amul nag amul dara di traversé waaw fii kenn mënu fi daw xel yow ngay xoolee ba këpp oto bi xool mu daaneel oto bi ba jaaxaanal ko nii rek xam nga kii jaaxaan mënu weesu lii leen ma sa xeet gii lii nga sol nii rek sa morom sol di romb fii rek mu ngay xool ba këpp oto bi. dama ni yow dimbali ma nit day maanu te ngaa dawal sa oto bi nga jóg tali bi waxatuma dara nag nga taxaw si digg tali bi di wax rek mel ni yaa moom nit ñi. waa léegi moom xam nga ban police la dem fii wala ban hôpital la dem parce que kii man faa ma dem témoin quoi parce que man yàgg dawal laa kii nu mu daanelee oto bi nii du yoon c'est pas normal quoi kii doonoon caaxaan waaw soit que doon nelaw wala xel bi ay xar nekk si ay tisi yu mu war a jox gelam wala mu xale bu mel ni yow di ko xool ba këpp oto bi jaaxaanal ko nii ki ni mu daanu moo njëkk ñaaw. la waaye mi dañoo kumpa yow loo koy seetee te nga dem liggéey sa liggéey bi. yéen it wax ak yéen dafa jot quoi il faut que gars yi commencé ramasse quoi 5 heures ñu commencé leen ramasse parce que yéen tàkkusaan ngeen di bañ bu ko jullee ba pare rek ngeen sol seen yére yu bon yi topp trottoir bi ci doxantu waaw seen sol ko yu bon yi yu ndaw yi xam ni matu sax 3500 ngeen sol ko rek di daan oto jaamur yi tamit du yoon quoi yéen war a jël koñ yi wala raccourci yi. yow dimbali ma ak sa bëñ yu gudd yooyu mel na ratu yow danga maa xamal dara yow mii naa fekk nga de dama ne la nga dem sa yoon nit day maandu li ngay bëri wax lépp. yow may ma dama la xooree xam ni fekkee nga ko waaw man dama la xool xam naa doo taskatu xibaar mais xam naa ni fekkee nga ko parce que lii ngay sol ti cikat yi jaagante fii jaabante rek jaagari waaw lamb rek lamba la sonal waaw xam naa da ngay jaayu nii da ngaa jarul moo tax ngay jaabante fii rek man dama la xoole xam ni fekkee nga problème bi waaw dama la laaj ngay bañantu naan non dama taskatu xibaar te yaa ngi ni nettali ma lépp xam nga ko na nga maîtriser yow instant bi instant yi te bu ñu la yóbboon jor sax ñu def ay constat ti enquête waaw yow rek témoin principal nga parce que lépp fekkee nga ko parce que doo jug si mbedd bi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.